أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير مسير مع الأغيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي خادني لا كريم عليه ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو سكور نصري وتاهدي ويبزي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النصور أميري لدى سيري ومقصي وسيلتي قديما له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدي وشكري لمن كل بيسار له رضا دون سوء تلال زرزارة عمدي وشكري لمن كل بيسار له رضا دون سوء تلال زرزارة لو سنا يورد ونور بلا سغاد مزخادن من بني دائما أنزارا لله كل لدى عبار رمضان من رضالنا في عجم من زار إن الذين إلى شرزار خزادوا سيارة الفرخ دارين أوشارا إن الذين إلى شرزار خزادوا سيارة الفرخ دارين أوسارا. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki Islahul Daarayni li Xidmatul Xadim ñu ngi nuyu bu baax di leen siyaare lu bari di siyaare suñ jëwrin muy Seydina Ababacar Seck di siyaare Seydina sëñ Xalimaan Seck ibnu Alaaji Basiru Seck nga xam ne moo ñu fi teewal di siyaare mboolem membre boo xam ne mu ngi ci biir Islahul Daarayni di siyaare képp ku nekk ci biir rek boo tuddee tur mel na ni dana xaw a yàgg Islahul Daarayni xam naa bu ma ci paree ku mel ni sëñ Seen Njaay dana leeral li tax Islahul Daarayni jóg daayira bi ku ne xam na ni Sëriñ Saliou Mbacke moo ko sosoon bi mu ko sosee ñu dem siyaare nañ sëñ Saliou siyaare nañ sëñ Baara siyaare nañ sëñ Cheikh Matilay ba ci sëñ Muntaxa mii yal na suñu borom yàggal ko fi wéral yaram bi daayira bi nag doo daayira boo xam ni tund Casamance fa la nekk ci département Médina Yoro Foulah doo daayira boo xam ne fédération la boo xam ne bëgg nañ mu gën a jëm kaw bu baax ndax fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ ko defee daayira boobu nag ñoo ñëwoon ci
kilifa gu tedd gii de sëñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi wéral yaram wi ñu yàgg ko fee fekk yàgg koy siyaara comme dañ ko daan defalee xalifa yi jàkk yi fi teewoon ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. kon ñu ngi leen a gërëm yéen ñëpp ci turu daayira bi yëpp ndax tund la woo xam ni wu yaatu la ndax département bi yëpp ñoo ko bokk ndax dëkk bu ne kenn ku nekk am na ko fa jógee kon mbooloo mi nii ni ñu toll nii dëkk bu ne dafa am ko fa jógee ñi boolante ndax ñi bëgg a ñëw ñëpp mënuñoo ñëw ndax dañu am heure buñ toll waaye ñi noonu nag ñi dàkk màggal gu jàkk gii mooy nga xam ne mooy màggal ak dem ak sëriñ bi ñu jàkkee ko ñu màggal si boole koog siyaare bi di fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax ndax que ne umpalewu ne sëñ Alaaji Basiru Sekk borom Tuubaa Saalum mu ngi naan ngir xaddi ak xasaka ak jàmm foofu ñu jëm mooy tax ya mooy matle mooy doon xewal yëpp am waaye nag yow bul boole man-man ak xam-xam bul boole man-man ak xam-xam yi jox àddina yow nga dee àddina du dee sa yëf des ak àdduna waaye nag farlul ci diine bala ngaay faatu def la nga man bul yaafu sit tax ko bon mooy laal yàlla mu gën kon ñu ngi gàttal foofu di siyaare waa daayira bi yëpp ndax sëñ Seen Njaay mii moo ci bëgg a sànni ay kàddu buñ paree ñu jox suñ président sëriñ Babacar Seck ñu ngi leen siyaare yéen ñëpp di siyaare mbooloom yëpp seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min seytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika an yahduruun alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabi lummi wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi wa qadimihi wa sallama tasliman noo ngi gannaaw bu nu sant yàlla julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul mu yàgg fi lool te wér ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo ngank yoonu murit ak mboolem mi jullit yeeg taalibe yëpp ci dag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa liñ ciy doole rek mooy gannaaw bu nu nuyoo sunu jëwriñ sëñ Elimane Seck mi nga xam ne moo fi toogal waa kër Sëñ Naaliw noo ngi koy siyaar bu baax di ko ñaan mooy itam yaram ak fat wu gudd ànd ak wér di siyaar sunu nijaay Alaaji Basiru Njaag mi nga xam ne moom itam mag la ci liggéey bi di siyaar ñëpp ñi nga xam ne Serigne Mbaye Dieng ñoom ñëpp ak sëñ Maamu ñëpp ñoo ngi leen di siyaar te di leen sagoo ci liggéey bu baax a baax liñ ciy wax rek mooy li ci ëpp daanaka Alaaji wax na ko liñ ciy wax ñu rek mooy ñaaxaate pour nu gën a topp liggéey bii ndax sëriñ bi dafa wax ne maanaam ay mbiram dafa noppi comme ni ko wolof yi waxee daa mel ni bërigo boo xam ne dañ ko teg ci kaw montagne nga xam ne boo laalee mu dem boo laalul mu dem foofu la Serigne Touba tollu lu mel ni nag bu taxawee Casamance nan ko góorgóorlu mag ak ndaw ak ñëpp nan ko jàpp bu baax a baax li tax mu jóg nag mooy liggéeyal Serigne Touba ki ni mu ko bëggee ak ni nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko bëggee mu wax ne rajaawul jannaati bi xëyri bi laa taati bi sunu maa yi sëñ bi nee na loolu xaroon yaati lay jur dong ñu taxawal daayira bi nag ngir motali ko ci ay mag wante itam yar ci ay ndaw ci alxuraan karim mi nga xam ne daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kitaabu ko diini wa huwa xili wa mooni si addaani bi nafsi wa bi sahba wala sakaabu den kitaabu ko diini kitaabu Mustafa diini kitaabu ko diini wa huwa xili wa mooni si del na kitaabu diini kitaabu Mustafa laa xëyru la wax diini kitaabu Mustafa laa xëyru kon dafa wax ne diineem lépp mooy kitaabu Mustafa génnul kitaabu Mustafa bañ gisee seetlu wax yooyu nag ñu ne nan taxawal lii pour jàppale ko sëriñ bi ndax jàppale ko suñu bopp bokk ndax daf na wax dinaa yaa rabbana bil xidma lil muslimin bi mu ko liggéey ba nu bàyyeenu ko nag ñu war ci jàpp ba yeggal ko foo xam ne dara faw ko suñu njort kon noonu kii ñaax ñëpp di ñaan góor ak jigéen magandaw ñëpp nanu fas yéene jàpp ci daayira bi nga xam ne dañu fas yéene liggéey sëriñ Touba ci noonu yi ma ko waxee rek ci sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi gàttal foofu am naa danga noo xaw a bett noo ngi gàttal foofu te di ñaan ci kattanu sunu borom dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daayira bi àgg fu faw ko sunu jorto te lépp tegu ci aw yoon
ba taxsimuhu bi sunnati yaquduna al jannata fekk nu ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala ruhi sayyidina muhammad farawa wa ala jasadi falak. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Islaahu Daarayni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Islaahu Daarayni li xidmati xadim bu Casamance Fuladu maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiite ji nuyu ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yéen nag fi yàlla yàggal suñ kanam lool te mu wér ba lim bëgg a liggéeyal sëriñ bi suma borom kàttanal ko jàppale ko ba liggéey boobu egg. maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu waa daayira bi nag daayira bi daayira la boo xam ne daayira bu am solo la ndax ay taalibe yoo xam ne dañuy dëkkee Casamance ñoo jóg takku na dañuy bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci jamono sëriñ Saliou yal na sama borom yokk leeram mi nga xam ne mooy seen kilifa moo joxe woon tur wi Islaahu Daarayni li xidmatil xadim Islaahu Daarayni léegi liggéey daayira boobu dem na ba ci jamono Serigne Bara dem nañ siyaare Serigne Bara yal na yàlla yokk leeram siyaare seen Cheikh Mati Lay ñoom ñëpp yal na yàlla yokk seen leer ba ci jamono Sëñ Muntaxa nii muy daayira boo xam ne ñu am solo yoo xam ne ay taalibe yoo xam ne ñu dëkkee Casamance ñoo jóg ne dañu bëgg a def daayira boo xam ne dañ cee liggéeyal Serigne bi daayira la boo xam ne nag ay ndaw ñoo ko sos ak ay mag léegi nag maa ngi ci soññi nag suma bopp di soññi ñëpp ñu jàpp ci loolu ndax liggéey la boo xam ne liggéeyal Serigne Touba da te liggéeyal Serigne Touba pertement nekku ci kon maa ngi ñaanal suma bopp di ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi ci daayira bi suma borom dimbale la kàttanal la ba nga man loolu daayira bi nag li tax ñoom ñu sos ko mooy bëgg nañu itam place boo xam ne dañ fay def jàngale alquran ay ndaw nekk fa di fa jàng loolu yi daayira bëgg nañ ko mooy daayira la boo xam ne daal liggéeyal Serigne Touba mënul dem mukk te ab jàng nekku ci kon nag ñoom ñu ngi ci bëgg loolu ñu ngi cee ñaan sama borom tabaraka wa taala jàppale ñu ci loola ba loola mën a sotti daayira loo xam ne li ci bokk ci ay dëkk kar fa tabaraka la boo ko lim tey yaakaar naa mën na juróom-benn fukki dëkk wala jege na ko bokk ci loo xam ne yëpp ay Casamance leen dëkk ñi teew fii nag tey bëgg a siyaare sëriñ bi ci bis bu tedd bii nga xam ne moo tombeek bisu Daaru Xudoos bi nga xam ne ci la sëñ bu mag bi ñib see Touba ñi bëgg cee siyaare sëriñ bi waaw dëkk bu ne nag am na ko fa bàyyee koo xam ne ñëw na waaye ñi ngi cee ndamoo nag mu dal am jotaay bi amaat beneen taar boo xam ne sëriñ Elimane Seck mu Cheikh Ahmadou Bassirou Seck dali bokk ñëw ci biir jotaay bi te mooy bokkoon na ci ñi nga xam ne moo sos daayira bi kon loolu ñu ngi cee sant yàlla bu baax di sant ñëpp nag di ñaax ñëpp nag ñu góorgóorlu ci ndax liggéeyal sëriñ Touba kat lu am solo la ndax sëriñ bi nee na kullu man qaddama ni aw saara fa ne ji wax fi loo aw saara mi ngi ñaan sama borom wax na ko te su lépp sëriñ bi lépp lu mu ñaan sama borom rek sama borom daf ko nangul ba pare képp koo xam ne liggéeyal nga ma wala mu siyaare ma nag yal na nga musal ko te jégal ko ay bakkaram kon ñu ngi see ñaan yal na daayira bi turu ayu turu mooy bi ko Serigne Saliou tudd woon mooy Islaahu Daarayni mooy defar tey defal suñu ëllëg waaw li xidmatil xadim mooy liggéeyal aji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo kon léegi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaax sama bopp di ñaax mboolem koo xam ne yaa ngi dëkkee Casamance Fuladu nga jéem a dugal sa loxo ci daayira boobu ndax daayira boo xam ne am na solo lool te ñu ngi ci bëgg daara joo xam ne dañuy jàngal alxuraan itam kon ñi ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp di baal xaq ñëpp di baal xaq ñëpp di ñaan daal daayira bi yal na ko yàlla saxal te yokk ko te mu gërëm ko waaw yal na ko yàlla saxal te yokk ko te gërëm ko yal na jëlee ngërëmal Serigne Touba baax na jërë ngeen jëf uma salik xana laay bi siis mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sante sunu borom julli ci akob yonentam di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam di taifatil muridiya di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool ba lim yéene liggéeyal yoonu murid yéene ko liggéeyal islam sunu borom defal ko jàmm mottali ko ànd ko mboolem mbokki taalibe yi ànd ko mbokki jullit ñëpp naka noonu tey ñoo ngi ci dëkk bu sell bi di Touba al Maarusa di dëkk boo xam ne ci la naaru gànnaar bi waxoon ne Touba liman jaa a Touba Touba liman jaa a Touba texe ñeel na ki dikk Touba tey ñu nekkaat benn barab ci barabu Serigne Touba yi di Daaru Minan ci kër Serigne Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne kenn la ci doomi Serigne Touba yi kenn la ci doomi Serigne Touba yi nga xam ne bu fekkee da ngay askanale la xam-xam da nga koy askanale ci moom ndax Serigne Abdou Samad ibnu Cheikh Abdoul Qadar dafa wax ne Serigne Touba
ci ko gën a xam ci liñ xam mooy Cheikh Mouhamadul Bachir te ñu ngi ci jotaay boobu ñu ngi ci këram ci palaasam kon noo ngi leen di siyaara bu baax di leen jottali nuyoo daayira bi yëpp muy islaahu daara li xidmatil qadim ñi teew fii nag ngir siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul aam li taifatil muridiya siyaare gi tamit dañ koo tënk ci ñaari anam Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa wax ne ku siyaare sëñ Tuubaa ku nekk ñaar lañ ci yaakaar liggéeyal sëñ Tuubaa texe ak mucc ci safara mu ne fa maa yuqadimu cheikha illa saidun anin naari wal mubiqaatu baidun Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na liggéeyal sëñ Tuubaa moom ñaar rek la mooy texe mucc ci safara waaye dugg aljana sëñ Tuubaa bindal boppam ne hablilladi qaddamani ihsaana ñaar la ñaanal yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma képp ku ma liggéeyal mu nekk mu xam ihsaan ihsaan nag jàng ngeen ko ci alquran lillazina ahsanu husna wa siyaada lillazina ahsanu husna wa siyaada sëñ Tuubaa ñaan yàlla képp ku ma liggéeyal yàlla nga ko defal ihsaan ñu ne ko ñaata ñoo lay liggéeyal mu cité ñett mu ne malakan aw mastuuran aw insaana yàlla jinne dana ma liggéeyal malaaka dana ma liggéeyal waaye nit dana ma liggéeyal ñett ñëpp képp ku ma ci liggéeyal yàlla nga ko may sëñ Bachir wax na ko ñaan na yàlla fajal ko aajo képp ku ko liggéeyal waaye mu mucc ci bàkkaar mu wax ne xasida gi sëñ bi la yëkkati léegi inna lazina ila sarsara qad qasadu siyaarati faaraqu daarayni aw saara kon ñoo ngi cay yaakaar nag mucc ci bàkkaar defar suñu bopp adduna ak alaxira te loolu yàlla mën na ko jaarale ko ci sëñ Tuubaa ni mu liggéeyal yonent bi sëñ Tuubaa ni mu liggéeyal yonent bi nag moo tax yàlla tàggatal ñu ko ñu koy liggéeyal ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne sulli lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi sulli lahu asala li riqaaba wa an fo adi kasafa niqaaba nee na torox li gi ma toroxlul yàlla moom la ma yàlla fayee mindee fi ñi may torox ci man sulli lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi mais sulli lahu asala li riqaaba wa an fo adi kasafa niqaaba kon nañu yaakaar fay sunu borom nañu yaakaar tamit sëñ Tuubaa moom nit du ko liggéeyal ci saro deret nitu yàlla yi sëriñ xawsu mu tedd ma di doomi Seydina Aliou Seck dafa nettali ne sëñ Tuubaa de bis dafay liggéeyal ay taalibe di leen liggéeyloo naaj wa tàng lool sëriñ Mamor Jaar di magam ne ko sëñ bi de dong yërëm naa leen lool ci tàngaayu naaj wi mu ne ko boo xamoon li ma leen ciy fay doo leen yërëm boo xamoon li ma leen ciy fay doo leen yërëm Mamor Jaar ne ko am na benn nit yàlla bu wax ne képp koo liggéeyal benn bis fàggul na la ca jaamu yàlla gu gën juróom-ñaar fukki at sëñ Tuubaa ne ko waxuma man ku ma liggéeyal benn bis waaye képp ku may sàkkatal ba finde ko dagg mu koy fasaat fàggul naa ko ci lu gën junne téeméeri at ku koy sàkkatal ba finde ko dagg rek diir boobu ngay fasaat finde ko rek fàggul na ci jaamu yàlla lu gën juróom-ñaar fukki at loolu nag maanaam sew-sew yu bari la yoo xam ne nii boo doon ko leeral lu baree bari la waaye daal liggéeyal sëñ Tuubaa moom yi tolloo tax dara kon ñoo ngi siyaare waa daayira bi yëpp ci njiital sëriñ Abdourahmane Seck doomu sëriñ Bachir ak sunu imam Cheikh Bachir Seck nga xam ne sëriñ Bachir lañ ko tuddee di borom xam-xam ak sunu jëwrin sëriñ Alaaji Luum ak jataayu sëriñ Babacar Seck ak mboolem ñi nga xam ne ñoo topp seen gannaaw kii tamit nga xam ne mooy jël yëf yi mu am seen bu tudd Bamba TV ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yokk ko defal ko tawfiix waa daayira bi yëpp képp ku teew daal fii yàlla na nekk sa fajug aajo saahiran wa baatinan képp ku fi teew yàlla nga ko am bi jaay seedi bu jot sëriñ Alaaji wax na ne léegi turu daayira bi islaahu daarayn li xidmatil qadim lan mooy sabab bi dañoo fekkoon benn daayira bu fa sosoon ay mag sosoon ko sëriñ Basiru Seck joxo leen tur ba islaahu daarayn ñi dem ba gis na nag léegi buñ boolantee ak xale yi fekk amoon nañ daayira bu tudd xuddaamul qadim ay ndaw sas ko ngir jaamu yàlla ak liggéey sëriñ Tuubaa ñu ne nañ boole ñaari daayira yi ñi respecté ñaari ñëpp nag tax ñi laal ci turu islaahu daarayn laal ci turu li xidmatil qadim muy xuddaamul qadim ba loolu moo waral islaahu daarayn li xidmatil qadim jël nañu islaahu daarayn jël ci xuddaamul qadim boole ko mu nekk daayira boo xam ne ci Casamance tund Yoro Fula yëpp département bi daanaka ñoo ko bokk su ma yeboon dëkk bu nekk am nañu ca bokk kon dañuy ñaan sunu borom defal ñu ci tawfiix ba lépp luñ ci yéene sos ay daara jàngal ci ay ndaw yar leen ci mbindum Serigne Touba jàngaleem Serigne Touba loolu yàlla na sunu borom defal ñu ko lu kawee suñu njort yàlla na sunu borom defal ñu ko lu kawee suñu njort te sàmm mbooloo mi aareen bi jaay seedi bu jot ñoo ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci sunu seen YouTube bii di Bamba TV doon seen boo xam ne seen la bu am njëriñ ci diina ci islam ak ci yoonu murid rawatina nag waa kër sax Seydina Aliou Seck kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné wu ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne